ay soxna yu nek seen diggu doole nek ci rew mo xali bi tentation yi ba balena yalla tagga seen ru ñew di jann tay ci kesse kesse te sama seigne babakar waxon ni sama bay seigne moustapha mo nan leeru seigne babakar fu mu haddi nak yow seigne babakar da na fekk fa da na bo sal mel ba fekk fa da ni seigne babakar موم لا سي الحاج مالك واي تي مومي فاتلي لي سيغ باوكار واخ سي ويام ويمو واي شير ضمن المختار شيعته هذا الذي ضمن المختار شيعته من الضمانة فوز بعد أرماسي إن القصيدة تحاسي من مريد أبي الفيد الإله أبي فكر أخي الهوني هذا الذي ضمن المختار سيحته من الضمانات فوز بعد أرماسي مهمور بيتي بذكر من محافله بين العزاء في غايات أقماسي وفي العاصي وفي الأبكار يسهدهم من يحفظون فيا بسرى لي جلاسي سبحان الله سوتيك سينيك ولا سكر لا إله إلا الله لفا جولي لك تاري بشا نالا سيني عدي فيلو بلتبو بطي ربي تبوي سدي آيات تبو أي بيتال دي دسلي لا لهم سيخوتي لخجا كو سالة الفاتحة ويك نويتل قالي دفلني مقلكو لا مسمع خيتو أقولكو جا لخجا كو فنك الوظيفة فنك ورد وحدنا سيد جاي تولو معنا يو تولو سيبوتي لو جاكو نيمل جوتا يسيكر تبول نيلو بفجر يو نيخو نيلو دوك جري تيو نوتي لو جاكو بول تقي بول يقي وعيدي وتيال سوسر سبقنكو تدور يسيخوتي لو جاك وبل تفقي بل يقي أوعيك ويوتي هل سوسر سب أمكور تدور يسيخوتي لو جاك وبل يلا نانا كور ويم ناخم تلور ندي خارك موم تدي ويتعديني لو جاك وبل يلا نانا كور ويم ناخم تلور ندي خارك موم تدي ويتعديني لو جاك وبل كامل مكان صب الوغل ترى المولم واللي يؤلي الله جسم كامل بلقص واللي بقي كارل بقي تدل نخواي يا الله تري مستني لو سات لو القص واللي بقي كارل تيوي تدل
kaw loxo ja kaw beugal geumal magalal soppal wegal yow teralal mbollem walli yoy li yalla ko sam loxo ja kaw beugal geumal magalal soppal wegal teralal mbollem walli yoy li yalla ko sam loxo ja kaw bo jebalo daga se chat ala yi man so Saltam, he and the girl Chichi, Lohajaka, Boja Bolo, Nagasetaka, Alai Mansor, Monday, they some me Saltam, he and the young Chichi, Lohajaka, Yasi Rama, Ahmad Tija. Sénégal,
waye dafa melni ciawante ji may am fur ñew fi d'abord noppulu bi may noppulu ñent fan yi may def té la am sian la hôpital bi discipliné la ñu discipliné ba xam ni suma né tek na ñu nangu ko suma né bugu moko tok ci salle bi ñu nangu ko ndax suma ñewé duñu xam nan la ñewé may jogé afélé Seigneur, nous sommes en train de se faire nous, si nous sommes en train de se faire. Nous sommes en train de se faire nous. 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 Nous sommes pour gamu ba bi sax sama yaram may mako ma depp ma ngi ak ci daga 4h du matin kon bes bobu nelawuma muy lan muy samedi bi dimanche bi ma ngoro ak di aéroport à 5h du matin ko war nek aéroport à 5h du matin ma 3h na fek na taw wala so amé xal do te di sax donc dimanche bobu itam nelaw donc samedi nelawuma dimanche nelawuma parce que suma nalay jogé face 10 jours wala 5 jours il faut que ma régler problème yi bala may def dég yek tak yek ziar yek gam yek ngenté yek na ko régler bala may def donc nelawuma djel ko tiar bi tay bu né mu taxaw fo wacc fi ma démé ngén animé parce que xam sét man nak na noppolu touti wala damay teyu rek noppolu sama xel feex kenn duma feug na amna ku ñew waaw parce que gaay ñu dama leen xam bu baax ba essay na ka imposer wa sugar chicago ñu ñew bañ imposer ko wa new york ñu ñew bañ da ngay dem 9h do vol wala 11h do vol ñew bu bitt bi ñu commencé di feug da nga lay jëlal benn suite occuper salon bi yow ñu dox la chambre à coucher mais do nero parce que ñu ngi 600 bi di ciow rek yeen sa ñu indi seen balade sax tak ya kay parce que ñu xam seen ñu ñu lañ ñi ciofé ciofé ak xéla tax ñu koy def ah du tal bi ci ñaan ñom japp na ni ñom mom seen seri ah xéna ñom mom ñepp way ñepp nu mo ay ala do ah ane suma ñëwé fi moom danaa fi noppalu noppalu bu baax a baax kenn du ma fëkk kenn du ma def dara wax du ma ubbee rek ubbi la waaw tamit ma leen di sant si lool di leen sant loolu tax may sawar di ñëw suma ñëwé itam day yoolu si yokk sama doom yi waaw doo sulaat yii ngeen di yëkkati bu leen ko xeet man maa leen wax ne bu leen dem si benn seen tariyaax di jaay seen ay or bu leen di jéen dee dem li ngeen def di moolu ko soo bu len tak rek bay def lol ay condition nga ngeen sax ci li fi moy sen sutray aduna bi sen sutray la cher ya la dafa ni dama yore mu koy mu ko may dam kay jaar cher gele ci bi feyu ko ni ko waccal mbokk si pënd bi ma ni ko suma wacce mbokk si pënd bi lan ngay jox ñi ma top mu ni garanti bi ni ko koku bu ko kippé man ma ko kippé ma ka res wacce rek ci mbokk si mbokk amara nabi yu imam amara nabi hu imam mana bi tanazzuli li ifadati al-akhlaq bil wirdil jali سما سيد حاج مالك نينا أمر النبي إمامنا بتنزل لإفادة الأخلاق بالورد الجلي فأجابه بمقالي سافر دا فجزاه ربي بالجزاء الأجسل إن كنت بابا
للنجاتي موقيا متعلقا بجناب الحال عجل يرانتي بيدا مدام سيتي نيتي علي نيك سي حضرت الالهي نين واتي لين موك سي بندي جاب سي لوخو ني ني يوب لين اجنا يغل لين سي يالا نيب بك شيخ نو مونيكا واي سوما نونغو يان غارانتي لا ام يرانتي بي جوخك اي غارانتي صلى الله عليه وسلم garantie woro wor la ko jox garantie wa xamni wi indi wat naka sifaqatu tulab bi nga xamé ni qaddamahu kurdiyu qaddamahu kurdiyu mawdane wa qaddama qaddamahu kurdiyu loxata kaw ra annabiyal mustafa safiyu loxata kaw wa ta'ala la بالتقليل مخلوق مودن عليك من مسائق تاريخ مودن أنا مربيك وأنت والدي منتصر أنا مربيك وأنت والدي يا زمان أنا مربيك وأنت والدي يا ملاير أنا مربيك وأنت والدي لغتك وسيقك الأمر مسندي وزيقك الأمر كل مسندي مسندي فاترك جميع ما به أخذت مودني فاترك جميع ما به أخذت مودني فاترك جميع ما به أخذت لغتك وحتى تفوز كل ما وعيت مودني حتى تفوز كل ما وعيت مودني أترك كلهم إلى الرحمن مودني أترك كلهم إلى الرحمن مودني موسلة مسلكة يا جاني خادمني فكل ورد يريد المريد بمبني فكل ورد يريد المريد خادمني لحضرة الله ولن يحيد خادمني سواء انتم إلى الجيلان خادمني أو انتم لأحمد تيجاني خادمني إس كلهم قطع على سواهما خادمني أو كلهم خادمني أو كلهم قطع على سوابي لغتك سواء انتم إلى الجيلان بمبني سواء انتم إلى الجيلان خادمني أو انتم لأحمد تيجاني خادمني أو لسواهما من الأقطاب بمبني أو لسواهما من الأقطاب إذ كلهم قطعا على الصواب فاترك جميع ما به أغاستا حتى تفوز كل ما وعيت سيد بامبا دا وحني خادم رسول من يلتاس سين افير ديوا سين حاج ماي دافا تيب رك ني كيسر سين رول بولو سين توبا تيب رك ني كيسر بولو سين توبا بوكا ني تيب جيري جيب بوكا ني تيب رك اتاكي اتاكي خول هو الذي بعث في أمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة تعليم الكتاب والحكمة أن لوكا جيتو لان لوكا جيتو تزكية النفس سيني لجيب مو تزكية النفس سيد حاج مالك اندي لمود دكستان دارو الجون شنو مولان موي كم ni mo amé sénégal amul fenen sa mam seigne touba wax ci jesbul khulu ni nga dem ci gam dox fa nit ben wéru ndox mu nan waxuma ragna ray nak dé waxuma togu ci lé dé wayé ben wéru ndox wu kessé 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 ngay dox ko mu nan sa mam seigne touba nek yak ñi daan xaré badar yéna yam yo موحنا ني طريقه يوبسيون انت بي دون ديام سامام سي توبا
نينا مو خام ياغي توب شي احمد تيجان ولا عبد الخالق الجيلاني ولا كنن سي ولي نيوم نيوب يور دي سي اندان كا غارانتي تا يونتي بي موكا غارانتي ما ديما يان كان ما دا سما عبد وحنا توبا تي واون يومي وخنا توبا تي واون الله نياي دولة في دولة التمرن والله كوكو خمون سيحاج يكون عزيز مالينا يومي وحنا توبا تواوت نياي دولة في دولة التمرن والله كوكو خمون مجد وخير دين خمم موني لكم مخمن فضل علي مونتي لخوم لنور سيدولة ديتنا تاي لو بانيك بانيك دفيدو وخل بخوتكو يا ملعون يا خدخل لا تأخذ الترك أسياف وقاتل بابلكم أخاه بيا خمين لول كمل نيري ساتوبا تيوارد نزيد جامل جنبا كزراك لاين ونياسا كوتيكي سترال سيحاج يا ابن قديس تباخ نيك توبا تيوارد نزيد جامل جنبا كزراك لاين ونياسا كوتيكي سترال كزراك ساحي مع الباقين أجمعهم يو فوق كسكت نوم فقل تقول دادا يو فوق كسكت نوم ترى لك تقول دادا مني يوبا مني مني لك وحنا سنغال سوفا اي امريك سنين نيو نيو دسي كسو دي مورة مي لك مني وحنا كو دفرا كو رفتال مني وحنا كي جفنا كي جيسكو nek nok nak li nga gëm nga gëm ko deug la nek li nga gëm nga gëm ko damay faral di wax nan ba ak yow si wallahi wax deug ya defance nga defance c'est magique defance nga defance jere def nu ngi ñaan hazarte ni di ngay tew waaw sa assemblée bi rek dede li may wax xam yanu teewul fi yanu teewul fele bi nga teew ci fi nu rekat dama wax ni yow saxar nga boy yoxo sa bop tax pass taxu la juk ci ma ma ngi fateliku kero be cheikh mohammed mustafa sunu dekk siar bat ba nga waxal ma ngi fateli balé ngani ya yena tax ma ñew kon ma japp ci ngeen japp ci wala kenn japp ci waya japp munuma ñak wax mukk ndax ku téwalul téwé fakk nga xalé yi di def daayira bi fi da ngay demay ñew assisté ngir yalla sa jëf billahi wallahi taala deug la assisté ngir sa jëm deug la ya xodar ci ma ci bir ak ci bit le sa mam si de wu ko ci non wax mu xadam yépp ma ngi téw kërëm muni dama bëgg bu fekké ni ci diiné ji la yaq dara man babakar ngeen wax budé ci sarriya bi la yaq dara man babakar ngeen wax mako budé ci tarixa bi la yaq dara man babakar ngeen wax mako budé ci mbokk gi la yaq dara man babakar ngeen wax mako ya ko don wallahi yalla rek xamna man sarriya ak ni diiné ji sarriya bi tarixa bi mbokk gi yaqo ci dara ci ma yalla nga am ñaari jébiré yalla man ko ko and ak wër ak ci yeen ak bo né dok ci assemblée tok yoss simis way xam nga sa bobu taxul kon yenen adara ya ngay tew dina fa tewale ci mali yalla yalla fa yalla bu ko amin bu ko defé xalé yi nek fi nak tout té bari lañu ngirum mos day resir jëmit bi wallahi 17 ans rek la def ma ngi xol dayri way seen bes bi ben rek la na nga len ñaanal ci bir té nak garanti ngi len parce que li nga wax légui yelu ngeen di tak téré xam ku def la war day tak téré doy ku def la war day ci e ñu ngi ci wat ya leen sam kon nak seen bis bi nga leen jox taxani woko wor na ma am mo jot xamul
sama wax yag na way du meuna ñak mukk ma témoin jëm ji tok ci sambay man ko ñaanal bu baax man waxuma daayere waye sari ak bamu leen di jangal rek man sax dama ci jangal man leg leg man fatina dara ak na dara de waye leg leg damay ñew bu diko leg lu mu fatali wat man sama dara ndax ku bañ ko la fatali ku nek di nga fatali kon su ko defé mom mi ak jigenam ñi mu andal di leen tek ci sari ak ci tariix ba di leen woomal man ko ñaanal bu baax liggéeyam yalla doxal ko ak ñi mu andal lima la ni nak tuté bari la daayira bi tuté bari na ñu mus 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 ñet ci wër yu ñu mu jur fukki doom kenn gëssugul ciogami mus ciogali mus xat bu bari ñet doom lay jur légui bo gën da jaxat kon nak barké rek am solo barké rek am solo daayira bi yalla yalla saxal ko amin nak sama doom la mag bay mo ci ti wax waxna ni ko yeen délen ko yeen ñi mu wone da delo ginaaw ba ñi tax juma ji sa papa kal lan deul tak ci ligi prince gambar lo kon so ñewé fi taxaw ci daaru seydou mohammed moussa fass bu ci deg ko la gat bu ci deg ko la xass kuy liggéel yalla do del ginaaw leg nako yéggu su ko defé ci malik wax ji bari lool li ma ci bëgg wax rek waye daaru bi dal mom ben rek la na nga leen ñaanal yaru nañu té luñu am dépassé nañu kon nak yalla yalla dafa leen jam yalla yalla dafa leen jam seigne abdou ki sam papa isa may mu ngi tok dama def délégation bu reuy djuroom ñaari auto la yobbu fass and ak sam papa ak sumay yaay sumay tante sumay badjel sumay soxna sumay mbokk ak sumay xarit mané duma def lenn luddul dem ziar ci cheikh seydou mohammed mansour ni tok isa mbay moma mat sédé duma wax lama fa wax sam papa bi muy wax dañ ko si malik mu ne ko la bay mu ne ko babakar sek mayna la ko man ba ma don wax dama ne ko ma ngi ñaari soxna kumba samba moy suma awas serigne mustapha si jamil mi ñu tudde baye bu serigne mansour si borom daar yi moma may suma aw mo ñew ca jakka ja ñaan ko mam malik si moma may aram tumbe suma ñaare waye ken joxuma ci wir waye barke sayyiduna muhammad mansour sek moma tur ci fata ak sunna neena ma babakar sek mayna le mansour si jamil mi bu ñew fi ñaari wër duma tara lek duma tara na bëggutuma def dara amuma kenn rendez-vous duguma fenn gënno fenn fuma dugg fuma gën rek fuka neex la fuma dugg fuma gën rek lepp bu bëgg am sax bëgg yëfam jëm kanam barke sayyiduna muhammad li rek moma ñoo assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf ni mu ko waxe noonu la amee bàyyam moo régle ñëpp ay ndayam yu ndaw ak yëpp ak ay soxnaam engineer waaye dafa am ñu bari ñu jàpp sidi di si jàppe su nekk mu ngi nuyu secrétaire général Abdourahmane Diallo di ko sant si taxawaay di nuyu Idi Sam di nuyu Maragane Fall ni ki fi nekkal wala wala yu mari ge di ñaan yàlla yàlla yàggal taxawaay lu mu mën ren ñu mën deewoon lu ko ëpp te yàlla bu leen jéem lu ngeen tëre dama bëgg rek dox tuuti si garantie tariqa bi parce que dafa am lu nga xam ne nii kenn mënu ko waxtaane si mbooloo mu yàgg waaw donte sax jàmm rek a fi xew yow wolof dafa ni kuy yokk yàkkali waaw kuy yokk nag yàkkali soo bëggee yàkkali lépp looy wax la ngay def def da ngay fexe ba ñëpp ci si seen bopp waaw Cheikh yonente bi salaam gannaaw bi nga xam ne produit moo ko def moom ak dem dafa gis yonente bi ni nga loo jàppoon baay maay sa wajur maay sa sëriñ maay ki nga xam ne kii maa lay yàlla bu ko ma ëllëg beneen sëriñ di daaw si yow naan su dul woon man Cheikh mi ko bàyyi lépp Cheikh topp lu mat 40 ans fu ne mu dem wali fu ne mu ñëw ter bi la ba li nga yore nga jox ko ko mu ànd mu booleeg ni mu yore dem jàll dem si beneen wali dayeeg yonente bi yonente bi di nga bàyyi lépp mu ni ko ëllëg bugguma am benn sëriñ muy damu si sa kaw naan su dul woon man Cheikh waaw te sa taalibe yi dunu dugg xëlu dunu nekk si àll bi di doxe dànku ne dég yi di leen jam
wala di doxé bop né naaj bi di len lak dédé wala di nek ci ay ñaax lolu amul duñu def xalu duñu wé bës bu né ñi ngi nek ci biir ñi mu ngi itam nak may sa waju mu ngi tamay sa waju cheikh musu nongu ni sa tu yonent bi la cheikh su ko ne cheikh yepp sa tu yonent bi mu ni awma ci preuve mu ni goor ngentene soxnam ba tay ci dom ju mo xamni ji mom ci bom ngent julu ko na ko war te muy deugit hmm ko awma ben garantie waye bi ka maam ci seen ke te yaay cheikh waliyul aisha am ni amul ma ci wor mo do so de ñaanal neew ni ñaanal waxal turu yaay hmm dopp lu wax turu yaay est-ce que on turu yaay da nga ko diw doomu diw yaay yi ngay tut hmm ta ko mu dem tout droit bob moy bu wor bi ci mom ci da importance ci yeen ci ami woruma duma wax ni yonent set yonent la way bi ka yonent bi gisee ni ka yaay sama set ci lu woro si da ko chapara no way na garantie bi gën reuy bi ka cheikh jox moy lan يوكا غارانتي نيكا وقد حسه المولى حنا جايين نيكو وقد قصه المولى كريم قصه فاتيه يكفي سلوك به عن البرحى يا سيقنا يا احمد قد جاءنا فكل مجال
قبلتي حرمي أقرب بميقاتي
لي جاتي سي بابكر نسر نتجاني فسلاكه تصفى وتصاص دورهم على منبع الأسرار من غير مولتي غرداء رخاء بل حياء بسهمنا فأفعاله منسح أقواله منسح فوق سنتي ختم الولاية ما خفى أمر به ختم النبوة وتجده والعالي جري دابا منا نيك نا غامو با باري جور شيخ سيد محمد المصطفى مجور شيخ سيد محمد المنصور جميل مالك سال سون ام خير سال ني سورك تي ارمي تي تيغي ني يوبو بركال ديكو دوبلاسي فك ارمي ار بركال مو يورون مو غنا بيس با ني يوبو مجور شيخ سيد محمد المصطفى جور شيخ سيد محمد المنصور جميل وران المالكي بو كو فاتي المالكي واخ واي كو بو كو فاتي لي سانغ باغي ني سانغ باغي ني نا نكو واي ماغي سي اكسي مي مالك مو كو دي لاي كو فاتي لي انا جو دابا واخ ري ري ديكنت طالب سيرينيا دفني هذه الطريقة طريقة مكابدة ومجاهدة نين طريقة بوان خاني بيجو طريقة جاها نين طريقة بوان خاني بيجو طريقة بيوم طريقة بوان خاني بيلو عمي أكسمي سبب مجاهدة دعي خالي سبان قول مكابدة دعي جاي سبقن فرام لغا عمسي طريقة نقرانتي شهوة دعي وقت ليش دو دو بخلو do rich yang ci bir ni do dem sa alba di lay di ñax demal ma garantie ni man may sa waju papa na garantie qad hasul mawla tariq shafaati man yalla yalla seigne babakar ne yalla mo jagle cheikh tariq shafaati tariq bu nga xadi bi da ngay ram te du yow jëm ji rek yaay ram cheikh dafa ni yonenti bi dafa ni ku sopp cheikh dem aljana ko sopp dem aljana ni ni kan moy joxe ji moy jël werdi bi munu dede ba nga bañ jël werdi sax nak waye mel na sunu mbokk mi nga xamni sa mam seigne touba la gëm ñew ñuy wax cheikh wala di way sioné ki bi xolam yëngatu mu ñew ni li ma nga def ci li ngeen di way sioné ci bi ne ko defal lolu cheikh wala ku sopp cheikh wala sax cheikh ko sopp cheikh kesse na defal ko lolu doone te doone ko wayu te so dewe aljana la ko mo ko jël wer bi wi cey wolé yo fela waxuma cheikh de wala ko sopp cheikh rek na jox ko mu nan wala na jox ko mu nek cey ba ngay de na rek wolé te so dewe aljana la ولن يموت من يحب سيخنا مودنا ولن يموت من يحب سيخنا مودنا ولن يموت من يحب سيخنا إلا إذا صار وليا بعتنا ولن يموت من يحب سيخنا ولن يصار وليا بعتنا lolu mo wax le seigne hadj malik tout fini waye ilaj omar dafa gën concentré wu ci talib bo xamni bi dina am jofel ci cheikh neena do li faral di wax nan talib ci kanam mo seigne man day mel na lew bu nek ci kanam ñi tay ci waye neena cheikh wax na lu upp lolu dafa ni do sopp ko nga xamni dafa bañ cheikh te ko sopp nak ak tariqa bo mën ci bok na nga top ci ganaw loko mën na defal ko sopp dem na banan ku sopp cheikh
yow ngay talibé cheikh su jëlé sonna ba bayit amo droit bayiko bolo amo droit jël jabar yoy ba paré lay Omar dafa man mu ni dul aramula nak jabar ji aramula waye si respect bi nga respect ni nga xamni ki dafa sop cheikh waxuma talibé cheikh sop cheikh dem na ba ni ñenti talibé ñoy juk ci señ ñenti dég leen bu baax ni leen ne talibé yi juk ci señ di wut ñeñ ci mom ñent na ko nga xamni ki dafa gëm señ bi ci biir ak ci biti gëm naka ci zahir gëm naka ci baax ak ko nga xamni ki mi ngi ci njobotu señ bi kenn mënu ko dindi ci njobotu señ bi gëmul señ bi ci zahir gëm ko ci baax na ko bar da señ musa la ko naaro da naaro na amna ñu nekk ci ak ci bi di dundé dépenses kër gi té yéene wuñu kër gi dépenses Allah Allah gëmunu sëriñ bi gëm nañu sëriñ bi ci zahir suñ dé daayira ñoo fay jitt maranu wasifa ñoo fay jitt gamu ñoo fay jitt conférence ñoo fay jitt xabaara ñoo fay jitt wasifa ñoo fay jitt di wone ni sëriñ bi dañu gëm waye ci zahir suñ togé ñi ñi wax ak xelam nañ ci ñi ñi suñu xamul li ma xam ci yow kenn du la top té loolu muy wax sëriñ bi sëriñ ba ngay dégg ci baax té ko xamul at ko xamni ki mi woné ci zahir ni gëmul ci sëriñ bi waye ci baatim xamna ni sëriñ bi ko yoon da wala dem fi ku wër ku nek xam nga ko dama ya nga ci yoon bi de ku wër ku nek xam nga ko dama waye kañan dana tax yenen ci bi do lo ko dalo wax ko lay ci ñun wër di wul ni yoneen ci la dañ ñu li ñu d'accord ak yalla pourquoi mu tegg ñun ñepp suñu kër indi ko ci bani haji dañuy goor na mom kon ñom xam nañu yonent bi mo yonent xam nañ ni moko yor dañ ci aduna sallallahu alaihi wasallam ci ay gis nit au professeur d'université am xam xam ci bind ay téré so toge ya ngi tay ñaan waay so wuy tek sa bop xol ni mu bind da xam ni du sa morom da xamni du sama won ci ko bes bu nek mo won yow señ bi yaaka ko xam xam li nga mokal mokaluko li nga man ko reference conference ko waye ñi ñay kay top te ken top la amna lutax ñay kay top te ken top la so nekk ci biti lu mu wax nga gaddam ci ko waye so wété sabab da xamni ñi ka ñi ñi topé du nel question xam xam question lèr mo yalla ay tan ki ko bëgg ku mu bëgg mo tax era Omar ni ñeñ ci talibé yoy ñoo top sëñ né na yalla ñu yalla bolé sa bu jëk amin ya sama amin dafa melna lool rek la fekk fi jërëjëf ñeñ nekk bitim rew waye la ngeen fekkon fofu bayi ko fofu ci Sénégal su ñëw fekk rek doyna am bëggal la sédé yalla babaka dama nek señ Mansour mu wa ma ma ñëw ni lu bala jëm té ay borom lu ay bu tuti mënu ma la fi bayi ñëw ngi dem ni ka papa dama am liggéey jàng ba ay joggé jàdda dama am mission 3 jours en mai ñu ma sayo nek ci ñëw dem hôtel ma jëdda ma demandé l'autorisation ma togo mom ñetti fan ma togo mom ñetti semaine ñu may indi ma sama xalé ñom lay ni la wax ma ni nga papa da nga am ay way kat te way kat ak imam jakk ñoy am dañu fi yu te way kat yu am xam xam lan te xalé yi dañu nek ay xalé lan nek ci seen dibi bu len expose mu ni ma leen garantie nañu yow ma la ko wax ben bes muy wo ma
ni ma neuver fomanti nek ci lu nga ñew del ci watra élage ko mon futu ñoy ziar ñoy suñu sëriñ nek wul ma sama ci haaji ma lay dem ci ñom qasida sama ci babakar def ci ñom pasta donc ko su ñewé nga bëggal leen ci li nga xamné sama mam ak sama baye way la nga ci seen mam ci babakar ni kala الدين والتقوى أخصت والهدى ولم يرد ما ليس علي عن هرادية الدين والتقوى أخصت والهدى ولم يرد ما ليس علي عن هرادية عزوف عن الدنيا إلى الله منتهى ولي امير المؤمنين مغازيا ما بغل نسي لول ابو الدين والتقوى ابو الصدق والهدى ابو الدين والتقوى اخو الصدق والهدى سمع سي بابك دافني الاج عمر فوتي نيك ابو الدين والتقوى اخو الصدق والهدى دافني الاج عمر فوتي سو فكين دين امنا باياي بايام سو فكين راغال يالله امنا باياي بايام su fekke ni deggu amna ko ko mom yaaka mom su fekke ni djub amna ko ko mom yaaka mom wala mi yarda ma laysa ali anhu radiya ne ngay la Omar def luma xamni li yalla contane aussi ela Omar contane aussi lepp lu yalla gëreum mom gëreum munika azufun ani dunya ila allah muntahan wali ka dafa teddu aduna djel botam ak tek ci yalla waliyun mo tax nga nek waliyu amirul mu'minina moy buru yaay buru julit magazi ya da nga tal xal da nga nek chef d'état major da nga nek chef de guerre xolal signal di beut sama seigne babakar way na elage omar pouti genn na la dimension éthique abou dini wa taqwa akhu sif de waluda genn na la dimension spirituelle azufun ani dunya ila allah muntahan waliyun da nga deddu aduna jël sa beut bi tek ci yalla lolu tax nga nek wali indi na la dimension politique amirul mu'minina yaay buru julli indi na la dimension militaire magazia da nga tal xal da nga nek chef d'état major bi wa ko elage mort futu ñewé nak ma bëggal den ci lolu te fili len ko fili len señ mansour djel benen khassida nu mu tuddu man li di se haj malik way tawlo man li wa khad ghaba an nisiti umar biti bi humri aba ati bihi al qadar se haj malik bi la jomar futu gene aduna sama se haj malik dafa way li man moy man mawdo fuma jam way man mawdo fuma jam fatu na ci samay bet ki nga xamni ki dafa tew ci biti dafa tey ci biti tey ci biti moy ko way wu tay wax ñu ñëw nak man ak señ Mansour ñu bëggal leen ñëwol di ñëw fess dal ci salle bi ay talé nay ñu bëggal leen ba 3 heures du matin señ bi ne ma ben ak ay 8 heures nak ma ñëw jël ci ma dem ziaré yi sama mamma di salle dama ñëwé nekatu yow ci guddi gi goor gi def na benn xassida ci kene wër way la yu ma xamné yi da koy jëkke sa mam Malick Sall tek ci sa mam mu xali sall tek ci sa mam baye sama Moustapha ba paré fukki bayti ci dess yëpp ak juroom bu taglé nako ngi contane ni nu contane ci ni nu recevoir wa ko élage mo fukki ak ni leen bëggelé ak li ni leen nettelé di sunu mam way ci sen mam mu ni al-Malikani Amalikani Asseku Malik Salwal Alhaj Malik Si Huma Alamai Bandari Nana Amalikani Asseku Malik Sal Walhaj Malik Si Huma Alamani Wasseku Malik Sal Ankahu Bintahu Kubra خليفة السيد قد العثماني قد أنجب تلك العفيفة آية هو مصطفى كساء
سبيه العدنان فلا حكمته الدقيقة دائما تبدي العجائب عند كل أواني نزل المصطفى جميل سكن الدكار بإذن سيخي والدي نيمو إساس هو الدكار سكن الدكار بإذن سيدي والدي نيسو بنا هو الدكار سعيدا به سكانها بأماني وين سري منصور ميتام نجل سديد عطفي بار النغوانا فوجوده فينا صفاء هاني لما جابني نيانلا امين لفني نياري مالكالي يو سبس النساء منتلي سي شرحاني نسي حاج مالي دفو جوغن جاني ndax souf ci den ñu ko demal lu ko dem lu ko fekk fa mam mali sal ni fi ma ra fi ne waye nane yalla ci hikmam hormal bi mu hormal mam mali sal bi mu demé fekk ko digënde ci hay mali ak mam mali sal magante na nu sa mam mali sal magene ko 60 donc mag bam fa fekk mag na 60 mag na 60 mu ñoo ni na ko ndax fi ma ra fi ne te ñaari kuy dunu bok mbakam ni nak waye seigne mansour neena hormal bobu ci hajj malik hormal malik sal yalla si hikma ak si xereñam dem ba bolé seigne ñaari doñu ci seigne babacar seigne hajj malik dulko mam oum khayr sal malik sal dulko tag sama mam oum khayr sal kan moy sama mam oum khayr sal moy wuddu yaay wuddu yaay lay tag ñak fi ñaan rek xam ki mu doon koro seigne babacar lay tag mam malik sal jurul yaayam waye mo jur yaay seigne moustapha mu tag ko diko samu bopam la waliyu la ko xey ci jamm yaa mu ñi motax mu jur ay bi ci seigne cheikh seydou mohammed moustapha te domam nak la andal di taw taw bu nga xani bi su nekké suñu bi rek bepp jangoro bu ñu amone yalla da koy safara do ci baax wa munahuman bil umri wa munahuman bil umri yamti daiman abadan tawila malja allah fani nasri mansur jibril yanni hadisa ala kitabi wa sunnati muhtari wa akhwani jadidani yalla sama subi ni sama taw yalla ka fi yalla bay amin ya safara la pun amin moy dem dundam di gudd amin ya rab amin di gudd mu ni yam bi yam be ci bu mujjibi daiman amadan tawila malja adna yabni hadith yena waxtu wude waxtan lepp lu nga xamni mi ngi koy wax dika genné ci gemina mi nga sukkandiko ci alquran sukkandiko ci sunna sukkandiko ci waxu mama alhaj mali nena elhaj omar nena cheikh ahmed tijane nena seigne babacar nena sokti abdoune nena yamal ko ya donc seigne mansour moko wax motax bima fatta seigne war di attaqué mooma les heures du matin ni ma foné manika mangi dagal ni ma mangi ñom rek fekk ma fi légui so amul auto ma yone na sama manika mangi ñew man fa ci 5 heures du matin man ci ko yi bay jamm la muy ma jamm la dama dégg li pharmacien war wax manika man dégguma ka sax mo man dégg naka so tonto ñak jom mani lu tax mu ni ma way na la ñet yoon bi nga jiddo ci bes ñent li la def way ci yow xamoni li dana am waaye ma woy la ñaari yoon ma ànd ak yow ma yóbbu ma ma ziyaare si ahmed tidiane yi ma dellu si way la ma yóbbu ma ma ziyaare yonent bi def sama farane màggam ma dellu si way la ak lu la far ba sengoor mën di wax nga war ko mën mun mun na sama abdi woy na la ñaari yoon ñaari xalifa yi tegloo ku nekk woy na la ñaari yoon kon na waxu sax far ba sengoor Takorlo ingal, bula saga desa yo Mansour amatul adwa fe. Oh. Amatul adwa fe. Kon nak
lolo way sa mam Malik sa ñamel Malik Malik wi yo ñamel Malik sa mam da motali jazakallahu ya musafasi ñamel Malik mo jala motali ya mayalla fayla sayyidi jamil jamil señor imam ye di ñari Malik mama Malik sall mama Malik si loxoy señor imam ye di ñari Malik mama Malik sall mama Malik si mi jusri may mi jur tafasi mi jur ya khair mukhalifa Malik doti ni joy bay gir mam jamil mom samna ndigal khalifatu Malik doti ni joy jamil gi haji mansur samna ndigal serigne mustafa si jamil djub kar mo tax muy haji ñu na ko waxu dar da ne fa ma wo dem len ko eskay te fe rasul ko degal na tankam isuna sianne wahlen ko eskay te fe rasul ko degal na tankam isuna sianne rabul bariyat samal ahaj mansur sitane say say la jarul la nagu ul bariyat samal jaboti sun itani say say yeu from rek bala nek inshallah dañu bëgg waxtane rek éthique waynañu cheikh waynañu seigne hadj mali waynañu seigne babakar waynañu seigne mustafa waynañu waynañu ñep waye dama wax sama ñeul ben waxtan lo am lu nekk na nga fay ba gëstu di la ko may lan soko def rek sama wax dess li ñu am yépp ci mbax kenn mënu ko may ñu yoonte bi sallallahu alayhi wasallam on ñu délo lepp ci dal ñu délo barki sandal yoonte bi sallallahu alayhi wasallam message bi gëna am importance bi mu ñu bayel moy mbax xam nga moral soko dey deg makarimul akhlaq ñaari mbir rek la dépassé wuko amna lu moral ëmb amna lu moral ëmb moral li mu ëmb ñaari mbir la moy lan ihtiramul akhiri fexé ba doomu adama na yow na respect lolu moy moral nga xamni moolu adama bi ala ka tag wala qad karramna bani adam ala ne ma teral doomu adama waxul ma teral julit waxul ma teral tidiane doomu adama la wax ni respecté ko ka sa paf sha wax ni wa min asar ni'mati allah ala al-abd an yab'ath fihim rasulan min anfusih nena li woné xéwolu yalla dafa yaatu lu nekk ci sibi waye li gën kéré ci xéwolam moy mu jël ku bok ci ñun yoni wat asi su ko néxon mu jël bayim yoni ko suñu su ko néxon mu jël jinné yoni ko suñu su ko néxon mu jël malaika yoni ko suñu amna ay pays wo xamné nak lañuy jamm moy sen yalla waxuma moy sen nit mais moy sen yalla so demé indi nak moy sen yalla tay naw wala sam pa cher sen chawani ni'ma xewal bi gën re yalla defal nuko mais di mu jëlé ku bok ci ñun di yonent bi di doomu adama na ñun yonni ko ci waye mbax moy ihtiramul akharin kuy doomu adama na yow nga respecté ko bel bi moy lan moy mbax mbax moy lan moy tok fi defa day la ko am problème ngeen nek solidarité ngeen di mëni ko am jafé jafé ngeen tok mon problème bu mu am ci keureum ñew fi tok toge deg ngeen sikkel sikkel xolam gif su delo keureum mu wax nañ ko wala mu bañ nañ ko wax dana wuté bi ñuy dugg ci limu ina yow lolu moy mbax té moral bi ngay dégg yépp té passé wul respecter l'autre parce que vous êtes d'égale dignité
ak mbax générosité lo man nga defal té mbax mom fan la ka doomu adama donde mi nga donné ci yonenti bi se yonenti yalla yoni yépp amon difficulté ak ñi ni yoon suñ démé ba jaaré dina am yalla dojji montagne ba ma xëss encore rek mi dé suñ démé ba jaa yonenti bi yonenti yalla ñu def ni rabbi la tazar ala al ard min al kafirin dayara innaka intazaru yudillu ibadaka ولا يريد الا فاجرا كفارا انت على النوع تي دا فا ني بول باي نيت ني بون لي تاسارو سي سبيل نيو بو راي لين نيوم نيب با نيو دير سو لين في باي لو ني جور دانو تاساري فساد اي اك ياخ سي سبيل نيو دومو ادمي كون راي با نيو دير لو لاي نتي على النوع راي على ñok yalla muhammad dem fay ñu dor ko fa ba tank bi dag dara tour malaika yi ñew ni ko gis nga montagne yu reuy yu makka yalla ne so daan joxe ndigal ñu sorti ko siñu la def ni yonent bi ñaan ndax bi tomb ëlëk ñom daan tour ci seen koñ nit ku ma xam ni ki dana wax ashhadu an la ilaha illa allah yonent bi ni ko bes du ñak dara daanu jur ñu wax ashhadu an la ilaha illa allah comme baax mënul dépasser ko baax bu and ak vision mom gisu tay jafé jafé tay waye mi ngi gisi jafé jafé ëlëk yi li nga xamni mom la leen di jural su leen fi baye tay so demé marque bobu ñu ko doon defé lolu ak fay 100% yépp ay jullit tam ala kon so yonent bi mbaxam moko jox vision vision bo mo am tay ñu nak loolu ñu don lu ci mom motax sama ci haj ma di wax ni lawla nabiyyu lawla nabiyyu rasulullahi al-akh turimu bil akhsabain wala tin man min karami سفاحا ما لا أفوه بي وسات أدمو وسالت دم لي قدمي أفاق بالقرن أو قرني الثعالب أو قرني المناسل ميقات لنجده كرامي وفي طريقته هاسيدا بدعاء كان مستهرا تفريج للهمام لنا لولا النبي رسول الله لنا سدوا يونس صلى الله عليه وسلم نياري دوجو الى نين دي اكرازي ньо ньоم ньо دي واي يالا مو جوخ يونس بي خيل مو تون مو اني مباخ bax rek tax islam ad fimu ad kon bax gogu nak mom la bëgg waxtane tax insha allah jamono ju nga xamni jamono akhiru saa te akhiru saa dafa am ay mandarga yu bare yu yalla woné ba bare li woné ni aduna ngi bëgg tukki opportunité ici bare dañu té xam nga bi ci jitu moy ban moy demu yonenté bi sallallahu alayhi wasallam moy premier signe que di def ci aduna bi bare yeen ñi da ngeen di gis té ndax so dé dund nak ci aduna bob la bu da nga téru du yobal ndax yalla neena akhir saaka xamuko ko dunna waye doomu adama xelam dal na xel mu dal mo xam ni dama yakarne bi ñew tay
dañoo ñëwagul léegi te man mën naa ko indi si seconde bi. Yaakaar na ni dafa sore te man dama jàpp ni jege na. Li lay yóbbu nag su fekkee ni jege na lan nga war def mooy wut yóbba. Ala akhiru anfasi. Ala akhiru anfasi. Sidawil bi fikrihi. زكي الحجى يوم الفراق على آخر الأنفاس داين بفكره لأن النوي بغي مجو النوي سي أدنى لأن النوي بغي مجو النوي سي أدنى لأن نغا صحسي ديك خلات زكي الحجى كيف كما حاني كي خلم دفع نيو دي خلم نيو war nga xam ni bésu séparation bi bésu bés bi ngay bàyyee àdduna wuy ci sa borom bés bu raglu la kon nag war nga ko waajal. Ngir maa topp bon wàcc yéen Bala Diaw ana sëñ Mansour si waaye ñoo waaj nañ ko te dara nag dama mas ñëw ànd ak sëñ Mansour si benn daayra ñuy jaay gi sëñ Oumar Gueye gis ñëw rek jaa ngi nekk si day day innovaay si sikkal yi sikkal sikkal mu ne ah ne ma sëñ bi ma ni ko laa bay kam ni ma nii rek jaa ma bokk day mun ma saa yi mbokk dara su mu demee ba school la ba fàtte la sa mbokk pas-pas ak ñëw toog di lay gaa mu ne lii rek jaa ma bokk day ma jàpp leen si day jërëjëf si day rey su daayire mandar ga karje ku dar di fay buri ma girabil na dem siyaare ci mbay borom mayaanu day mayaanu day ababubakar bakare da man siyaanu day do seen morom xalifa di gaytu siyaar ngi baw do seen morom wane ngay meloom ci fi nga ay solo do seen def leen nii ci xalifa alislam bi yaay ci koyar tariqa bi yaay borom tir yaag yëngoom ca fi wooy meloom doo seen morom way mbooleem ko baaja sil def leen nii ci xalifa mbooleem ko baaja sil doo seen morom way yalante ko ku ñu fii defal am bay ni moom ne ko jëf si mbay sa bay dun in kay leen ñu jëf di ko jëf si mbay yàlla ko yone dina bég ci yow ak seex ak mawdasi ñoo ko doyloo te moo ko jëf moo tax ñu tënk ci seen ndigal daafon ko mbay moo tax ñu rëy suna diw ci doolee seeni jëf way mbay see di tool bay leen ba noor dori mooy li xanur su demee sax si waat bari baay sangam ngaak duggal su kambaam sa fee def nii borom daje bay norog ngay dég janaab doo seen morom sama daayira yey mandara ca karca la ko dara def biñu manqué rappelu cuglan si yaare ji bay biñu manqué rappelu cuglan si yaare ji bay santural dinaa moo bi maya ko yor ko ci taal santural dinaa moo bi maya ko yor maya ko yor santural dinaa moo bi maya ko yor maya ko yor santural dinaa moo sura jëmi yor maya ko yor santural dinaa moo xalifa yaa ko yor santural dinaa moo bi maya ko yor maya ko yor mu ni la boobu su naa ko dal di fay doo seen morom karca la ku dar bu ñu manqué rappel na dem si yaare ji fay may docteur Badin bi yaay weral qol yee may docteur Badin bi yaay weral qol yee ku fa dem ba ñëw doo too fa gëj doo seen morom mbayaa ñu day mbayaa ñu day Abubakar Bakare Darama
من يلا سيدي العنقول بي نخي ربي قي جوقت الجيم بلا إساس فالليد تل القري فائلا مفائلة تكتي بوتي بيسكو أجلي جلوك ينوحو واجي تير السوق شاكت جام بيور كلسل يلا دي رخص تيمو ومسك بي نيبرني ماي ويلينا سلام دلوا دي تاربو دي كورس تقص دي كفر سو وري دغا قلال مول مو خطو كل لا فابلي غلا بلا باليكو سب سيرين بو ماك باغا ناو دي تي تاك مو فار دلا كو فار دي مسل يالا تي يو باغا حق حالكو مو تخي كو كورس سمرا تخنا حي بو فو منا تي اك تي لا با جوما نا ام دو تخنو فاليدا دي سيتيان كو باي بالي ديكو تي ak taxé di ñëw na ci yow lo falang falang da na ñëw gaawal taw ci tuddi mo jabo te tuddu samaay mo leen may ca leega mu naan fal ko suusi ak samaan jël ma yam tasaare ko cheikhou ci dem serif tu morom martabaam beneen dayu ni xaati miw wax ni ne moo martabaam ba siinu ko saadiliw ak xaratiw ak safatiw ak julay ak fuday lu kullu wali seen xel xalaatu ko yow mi way bañe di ko ci ak taxé di ñew nga ci yow lo falal falal da la ñew jaawal do te di ko ah sembe e bi daw fekko na mu fi fekko na mo ko te fe amal mo la waxon na nga ko ñaan ñaar moy e bi de yalla fekk ma carcis wala mu fekk ma dem france carcis lu bangi ci barki sama lu ci jang mo ko na lew ci felix ko parce que bëgg na leen li ci wax fekke dem france wala dem senegal mo ko amna leen sen loxo serigne bi yessal na yessal yeb amin ya rabbi nalen amin yalla xaj ajay ko bippul ci xewali ani ani ibrahim sal ibrahim sal سيفتيان فبلغنا الى على عرس عبدكم ما رام بين حاجات وحالات خلف شمس المعارف بل نجم المفاخر بل بدر الدجى سرف فيض الفيوض آمين فبلغنا إلى العرس عبدكم ما رامه بين حاجات وحالات خلفة شمس المعارف بل نجم المفاخر بل بدر الدجى
إلهي بعبد زاد القدر عن زوري غوث النها ياتي النهايات خلفا سمس المعارف طلها النجم المفاخر بدر الججا سرفا فيض الفيوتات يا قدوة الأولياء يا قوتة الكرماء يا غنية الفقراء بغير خطوات خلف الشمس المعارف بل نجم المفاخر بل بدر الدجى سرفا فيض الفيونات يا درة الحكماء يا روضة العلماء يا نزهة الغرباء بدرة جنات خلف الشمس المعارف بل نجم المفاخر بدر الدجى سرفا فيض الفيونات يا كعبتي وحطيمي زمزمي ومقامي قبلتي حرمي أكرم بميقات خلف الشمس المعارف بل نجم المفاهي بل بدر الدجى سرفا فيض الفيوضات سفجا مفتاح كل ولي الله حائلا بفيد سرهم كنز الولايات خلف الشمس المعارف بل نجم المفاخر سرفا فيض الفيوضات خلفني والقطب والبرزق المكتوم تاجهم والقتم للكل آية